jàngal bëre kii la de guerre moo doon ñu boot ci otoom mu ñëw rek lamba tëdd yàlla ñu fi nekk lamba tëdd Cheikh Diallo wallaahi wallaahi wa taala lamba tëdd rek jërëjëf suma kenn ñu sant yàlla sant yàlla non man billahi ma ko billahi wallahi dama xool ñi nga xam ne waruma ñàkk nan nga def ko génn mbokk téléspectateur yéen a ko gisandoo kii si dafa la tëdd dañu ko muñ jógal papa bul toog bàyyi ko Papa ndeysaan ma ngi noonu di jóg ma ngi julli papa nga kàbbar di julli delloo lépp ci yàlla ndeysaan ma ngi delloo lépp ci yàlla ndeysaan xam ne yàlla moo ko xañ tey waral muy julli di jaamu ci yàlla ndeysaan gëm-gëm weesuwul lii mbokk téléspectateurs yi gëm-gëm weesuwul lii sante ko yàlla nga jóg rek jógal nee na lii moo gën ci man yéena ko déggandoo nee na lii moo gën ci man mu doon lu doy waar gëm yàlla rek mooy doxalee ne yàlla kenn mënu ko ci moom yàlla moo fi nekk mais ñaata mbër lañ fi daan tamit nañ génn géew gi ndeysaan papa ngi julli ndeysaan ma ngi delloo lépp ci yàlla ndeysaan gëm-gëm weesuwul lii mbokk sante ko yàlla nga jóg jógal baax na sport la jeex na yàlla kenn mënu ko ci moom yàlla moo fi nekk mais ñaata mbër lañ fi daan tamit nañ génn géew gi
jaam yàlla yow baax mu jóg d'accord jaam yàlla ñu dem ci aca nekk na sportif ñu jóg ñu dem Papa barke alxuraan ko jógal nga kii si man fu ma jaar naa la fa jaar di nga ñëw Papa maa la doon métti papa buy toog Papa jógal billahi wallahi wallahi baax na jógal waa ñu ñibbi boo ko itam no di lamb jangi noonu di diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall écurie Grand Yoff Papa Boy Djiné écurie Mor Fadam ñu nar a jàkkaarloo fii nga xamante ni moom mooy arène nationale tombeek samedi le 8 juillet 2023 mu nekk lamb joo xamante ni risque na ci ñoom ñaar ñëpp Papa Boy Djiné daa mujjee défaite ci kaw ki nga xam moom mooy Jacob Baldé Nandi Fall daa mujjee defet maanaam ku daanu rek gën a dugg ci biir saako yi ndeysaan gis ngeen tey départ am fële nga xamante ne moom mooy Guédiawaye ci bassin bi jabaram di ndéygéey jabaru bassin bi gis ngeen ko ni mu taxawoo jëkkëram yàlla na ko yàlla suturaal ndax gars yi dañ koy faral di tooñ naan ko ba mu taxee ndéygéey ba tey amul victoire loolu laa xaw a métti yàlla na ko yàlla suturaal tey mu am ndam lu rëy arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre sifflé na Nandi Fall moo ñëwoon ginnaaw Papa Boy Djiné moo ñëwoon kanam Nandi Fall moo ñuul Papa Djiné moo xees Papa ma ngay jat maas Papa Boy Djiné ma ngay jat Papa Boy Djiné ma ngay jat Nandi Fall ma ngay jat la ilaha illallah maanaam waxal mu leer ma Samba Koki waaw papa ma ngi koy papa kàbbar na ko papa sëgg na ña ngay doxe wet jëm sa saako ya arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre baa ngay lem ña ngay bëre ca suuf Papa Boy Djiné xam nga daa gàtt Nandi Fall daa njool Nandi day obligé wàcc Nandi siggi na Papa Boy Djiné siggi na laay la lamb ji ku xef doo gis jël bi lamb ju gaaw lay doon lamb ju gaaw lay doon kenn mu nar a kaaw moromam baatu li ma xalaat yàlla na xel ni Papa Boy Djiné Nandi Fall ña ngay leewaatoo ba tey dara amagul round d'observation la ñuy def dara xewagul de lii de wuute na ak open press ba lii wuute na ak signature contrat ba wala nañoo yàqante ñu xaar ma
tey dara amagul Nandi Fall ma ngi dox ci kaw Papa Boy Djiné ma ngi reculer jëm ca saako ya dara amagul ñaari mbëri arbitre woo na leen ci géew ba waaye arbitre waxal ak gone yi waaye arbitre ma ngi leen di lemtu de faaw ñu xeex pour lamb ji mën a jeex maa la wax lii maas faaw ñu xeex man ta ñàkk Papa Boy Djiné den ko avertir maas Papa Boy Djiné day am avertissement man ta ñàkk lii mooy maninam bu waxee nga ni dina rey adversaire am waaye loolu mani na bëre loolu ma jaaxal Papa ngay door tànk ba Nandé ngay door ndigg la Papa mépp na taxawaat Papa ñam na Nandi Fall